dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la raw dalé nak jamm dip dundu gis mom lañu gis demb ci ngor ci suba gi mu andan ak ay jeune yu bari bari ngir ju jëm ci wal manifestation yi mom nak barf ko te laaje dañi mom du ay manifestation moko yëkëti ci lu jëm ci wal politiciens ya jayu ndax mom néna politiciens yi doxuñu ko juk waye dal li nga xamantene jamono yu mo taxan mu juk mom ba gënal ci mbedd mi modi ni ñi nga xamantene ño di ay rakam ak magam di xalé yi nga xamantene ñom lañuy faat ci li nga xamantene modi ci talibi ci lu jëm ci manifestation yi lolé mom ala ron marché ci bëgg mu daldi dak ndax kat réew mi réew la mo xamantene lu jëm ci walum liberté ak démocratie ñom képp moñu war na yëkëti motax mom la ko yëkëti modi lan lu jëm ci sun walu liberté dëkk ku nekk mëna dox jaar ci sa yoonte kenn du la laal tay ku nekk am sa liberté bu bop motax mom dip mi mu ne motax mom mu waat ci li nga doon modi ci mbedd mi waye nénon nan xamni bu kenn daldi yaakar ni mom ay politiciens ak yoy moko taxa di juk mom dal lam bëgg modi ni li nga xamanteni modi walum rayante geek yi ci aju ci li nga xamanteni modi ci manifestation yi muy manifestant yi nga xamanteni di force de l'ordre lolé mom la ni mom la bëgg mu dak waye du ni leneen mom momé moko taxa di juk ganna bobu nak gisseen na ñu bari bari ci réseaux sociaux sax am ñu ci doon wax ci nan nga dip arrêté nan ko waye lolé lepp ndekete amul ndax te mom dip kene deggul ben yoon lu jëm ci ab arrestation waye dal la am ba dess modi mom dip waccion waccion na ci li nga xamantene modi ci mbedd mi ngir di ñaawlu li nga xamantene modi ray gi nga xamantene ñi koy ray ñi di seeni mudi nit dox ñu ni ko tipu ab bal leg leg sax ñeneen ñi baña bok ci manifestation ba doon romb bal dal leen wala yeneen ci ay fitna dal di leen dal lolé mom la doon wax ci ni kat liberté gi nga xamantene ñun mom lañ wara am bu boba ñun mom lañuy sakku modi lañ ku nekk mëna doxi sa soxla te bu boba dara du la fitnal dara du la galankor ci li nga xamantene modi ci réew mi di Sénégal lolé nak di walum manifestation yi ci aju jamono ji yépp ma ngay wéy ci li nga xamantene modi ci gox yi Dakar yi mudi lo xamantene ñi nga xamantene ñoo di ndawi autorité yi ba légui ñi ngi leen di xaar ci ab taxaway yi go nga xamanteni dina mëna arrêté li nga xamanteni modi way manifestation yi wala tamit wa ila la jess len ñom ñi nga xamanteni ñodi way manifester lan lañu bëgg waye buñu sukkandiko ci ki ministre de l'intérieur mom leneen lañu wax da jaar ci benen mbedd ci ni kat ñi nga xamanteni ñodi way manifestation yi ñi ci bëré bëri amna ci ño xamanteni da ci raxalo rek ñom la lay yëkëte du lenn luddul yaxate ndax mom neena ñoñe ñi yaxate ñoy yaxate li du jëm ci CNO ñoy attaquer lu jëm ci Sonatel ñoy attaquer yeneen bien jambour lolé lepp nak ñom ñi nga xamanteni ndawi yoni ñom neena ne dinañ ci mettre en face ak nit ñoñu non.